UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. simila merom jàngalekat yi nga xam ne kon fesal nañu ko yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy di ñu ko nettali Vox Populi yéenekaay bokk na ca nekay naqaru xol dëggantaan la jàngalekat yi nekk ci biir réewum Sénégal fesal lay sabab mooy faat goo xam ne kon kenn si ñoom la ñu faat muy Bassirou Mbaye nekkoon ca Ndiaffate doon fa jàngale yéenekaay bi xëy di xamal rek ne ñoom ñi nga xam ne ko ñoo di jàngalekat yi fesal nañ seen naqaru xol ci ay manifeste yoo xam ne kon fesal nañu ko ci ab banque seen ay yoxoo mu doon grève boo xam ne kon grève total lañu ko amal ci fi nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal waa G7 yéenekaay bi xëy di xamal ne lëkkale na toll si juróom-ñaar ci ay kuréelu syndicat jàngalekat yoo xam ne kon ñu ngi ci biir réew mi ñoom nag ne fas yéene nañu banque seen ay yoxo bésu dëm boo xam ne kon duñu laal cré ngir rek mën a jàngal alxamis ji kon lanu banque seen ay yoxo yéenekaay bi di xam le rek ne lay sabab sax mooy faat goo xam ne kon faat nañ ko kenn si ñoom Bassirou Mbaye lay wuyoo Bassirou Mbaye dafa faatu ci gaañu jëlee na ko ci li nga xam ne kon moom moo di fitna yoo xam teg nañu ko ci kawam ci hôpital bi nga xam ne kon moo nekk ca Fann yéenekaay bi xëy di xamal rek ne ginnaaw bi nga xam ne kon yóbbu woon nañu ko ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack waaye tam mujj ko yóbbu ca Ndakaaru moom dafa mujj ñàkk bakkana moom jàngalkat bi nekkoon ca commune bu Ndiaffate ci département bu Kaolack bi ba tey yéenekaay bi di xamle ne ki ñu njort ne moo def lu ni mel moom ki nga xam ne kon moom moo di Bassirou Mbaye ka ko faat ka ñu njort ne moom moo ko faat moom nag kon teg nañu ko loxo niki démb ñii di jàngalekat yi nekk ci diwaanu Kaolack ñoom nag niki ci àllarba ji amoon na ab doxub ñaxtu boo xam ne kon ci dal lañu ko amal foofe ca Ndiaffate ngir rek ñaawlu anam bi nga xam ne kon seen naataangool yi di Bassirou Mbaye faat nañu ko ci lañu bëgg rek mooy yoon def ci liggéeyam ba naka seen naataangoo li nga xam ne kon moo xew ci kawam ñu mën koo leeral ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne ñoom ñoo ñee di jàngalekat yi nag ñetti fan doonu xàppati na duñ ko fas yéene takk xànc ak morom ja yéenekaay bi di bis bi le jour ñu koy nettali ba tey sunu naataangoo yi di xamle ne jamono ji nga xam ne kon ñi ngi am xol bu jeex naqar ci faat gi nga xam ne kon faat nañu ko jàngalekat bi foofee ca Ndiaffate ginnaaw bi nga xam ne nag kenn ci ab xale góor moom moo ko faat yéenekaay bi ba tey di xamle ne am na si keneen loo xam ne kon fi mu toll nii nag daanaka ña ngi koy xupp ak fas yéene dikk ak faat kenn defu ko loolu rek genn ci ab élève am yéenekaay bi di xam la rek ne jamono ji fii lii si Limamoulaye bu Guédiawaye ci la mbir ma xewe ñuy jooy Bassirou Mbaye noppeegunu am na beneen élève boo xam ne kon ma ngay xupp ab jàngalekatam ne boo saagunte doon ko faat yéenekaay bi di xam le ne jàngalekat yi nekk ci lii si Limamoulaye bu Guédiawaye boobu la ñoom nag yëkkati leen seen ay kàddu naqaru dool taxawaay ab élève boobee nga xam ne kon fi mu toll nii jaaxal na leen lool ab taxawaay ba tey yéenekaay bi xëy di xamal rek ne ginnaaw bu mu ànd ak way juróom wu jigéen moom nag dikk na ngir ki nga xam ne kon moom moo di professeur SVT bi nga xam ne kon nekk na ca lycée Limamoulaye bi nga xam ne kon jamono jooju mi ngi doon def cours moom nag kii di élève ba ma ngi koy xupp ak xoqatal ne nag dana faat ba kanam yéenekaay bi xëy di xamal rek ne ginnaaw woote bi nga xam ne kon woote woon nañu ko ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa société civile ngir ñu waxtaane kopparu réew mi ak gouvernement bi fi ñu ko dugal ñu di ko mën di leeral yéenekaay bi di Sud Quotidien moo xëy di xamle rek ne jamono ji nga xam ne kon moom lañu gis ne démocratie réewum Sénégal dañoo gis ne dafa deltuwaat ginnaaw lool waaye tam njëgu dund gi yekku lool Sud Quotidien yéenekaay moo xëy di nettali kàddu yi nga xam ne kon waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom la ñu gis li nga xam ne kon mooy tolluwaayu réew mi yéenekaay bi ba tey xëy di wax ne waaye Yewwi ñoom nag fi mu toll ñu ngay gën a taral waaye tam di gën a dëgëral seen ay kàddu jëme ci li nga xam ne kon moom moo di seen xeex ak jëmale ci li xam kon moom moo di nguurug Sénégal ba tey yéenekaay bi di xam le ne ginnaaw ay fan yoo xam ne kon tëggum boole weesu na mu doon concert de casserole ya jamono ji nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom nag aljuma ji bëgg nañu amal am ndaje mu yaatu moo xam ne kon ñu ngi ko fas yéene def ci place de la nation ci Ndakaaru waaye tam ci leneen ci ay barab yoo xam ne kon mi ngi ci biir réew mi Sud Quotidien ñu koy nettali ba laas yéene kaay yaa ngi ca Yewwi Askan Wi di xam la rek ne fi mu toll ni ab defante la fas yéene def ci digganteem ak nguur gi Khalifa Sall ak ñamu àndal yéene kaay bi moo xëy di xam le ne woote bu mag lañu woote juróom-benni fan ci weeru ko janvier wi ci fi nga xam ne kon moom moo di ci biir réew mi ak ci biti réew ngir rek lañu bëgg mooy président Macky Sall abale réew mi ngir bu ñu eggee ci 2024 yéene kaay bi moo xëy di ko nettali conférence des leaders bu Yewwi doon kuréel gi lëkkale kilifa yi Yewwi Askan Wi ñoom nag lañu bëgg rek mooy li nga xam ne kon moom moo di ay njombeeg musiba yu doon ko gis ne nguur gi moom lay doxale lan lañu bëgg ngir rek ñu mën ko caa jeexal waaye tam bëgg nañu ñi nga xam ne kon dañ leen tey te nag dara taxu ñu tey leen lu dul ay mbiri politique donc ñu tudd leen ay détenu politique lañu bëgg rek mooy nañ leen bàyyi ca na mu gën a gaaw waaye tam lu jëm ci wàllu ñetteelu candidature président Macky Sall bi nanu ko leeral gindi ci askan wi ngir rek ñu mën xam fuñ ca féete critique moo ñu koy nettali ba tey Yewwi Askan Wi yéen kaay
bi xëy di xamal ne ma ngay gën a dëgëral ay sidditam fi mu toll ni taxaw na tem defante la bëgg ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di nguur gi Walf Quotidien ñu koy nettali ne kay la mu woote mooy ndaje mu yaatu moo xam ne kon askan fu ne ci biir réew mi bitim réew la ñu fas yéene daje ngir rek mën a defante ak nguur gi ba tey ci wàllu wala yéenekaay bi di xam le ne ginnaaw ay xibaar yoo xam ne kon taskatu xibaar yi fesal nañu ko àllarba ji jëm ci wàllu rapport boo xam ne kon UG ñoo ko génnee ñu ciy tuumaal ki nga xam ne kon mooy Aminata Touré mi jiite woon conseil économique social et environnemental doon kees gi nga xam ne kon jamono ji Idrissa Seck nekk ca booba yéenekaay bi xëy di xamal ne lu ci mën di nemmeeku de lu jëm ci wàllu ko xibaar boobee ba mu fesee moom kii di Aminata Touré mañ ca tudd moom nag ma ngi koy weddi ba mu seet wecc nee na kàddu yi nga xam ne kon yëkkati nañu ko ca dañoo bëgg tilimal ab deram dong waaye tam yàqate ko ci li nga xam ne kon moom la fas yéene mu doon laaj réew mi ci atum 2024 yéenekaay bi xëy di xamal ne moom kay ki nga xam ne kon moom moo di Aminata Touré nee na kay la fi Sénégal yi soxla fi mu toll nii mooy rapport bu Cour des comptes génne na ko jëm ci junni milliards yi nga xam ne kon moom la doon xeexa mbas mi ñu leeral ko xam fan la nu ko dugal ba tey yéenekaay bi xëy di xamal rek Aminata Touré ngay weddi ba mu set tuuma yi nga xam ne kon gaal nañu ko ci kawam quotidien yéenekaay moo xëy di xamle rek ne Aminata Touré moom nag fi mu toll nii jamono ji ma nga ca weddi ak raxasub dara moom mi fi nekkoon ay jamono ilimaani jëwriñ la mu bëgg rek mooy ab audition publique maanaam ci penc moo xam ne kon mu yaatu la ñëpp taxaw ñoom ñi nga xam ne kon ñooy ñetti ñi fi jotoon a jaar jiite conseil économique social et environnemental ñoom ñett ñëpp ñi nga xam ne kon président Macky Sall jotoon na leen fay tànn ñu jiite kuréel googu la ñoom ñëpp nañ leen tekk kenn ku ci nekk wax fa nga ca jaar ak la nga ca jot a def yéenekaay bi xëy di xam la rek ne ñoom ñett ñooñu le mooy Aminata Tall Aminata Touré Idrissa Seck ñoom ñëpp nañu leeral li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu kees ga yorin gi ngir ñu mën a xam dërëm bu ne fan la dugg IG ak lu jëm ci wàllu ko tuuma yi nga xam ne gaal na ko ca yéenekaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll ni tàmbali national kii di Aminata Touré l'observateur yéenekaay moom ma nga ca ba tey jamono ji nga xam ne kon li jëm ci wàllu ko nguur gi ma nga ciy jëfandikoo lu jëm ci wàllu ko rapport yi nga xam ne kon cour li nga xam ne kon moo di corps de contrôle doon kuréel yi nga xam ne kon dañ leen a samp ngir ñuy saytu lu jëm ci wàllu doxalin wi fan lay mujjee IGE ak lu jëm ci wàllu ko doxalin wi yéenekaay bi nekkay fi mu toll ni nag mbirum politique moom baadu xawul laxasu ci ginnaaw Idrissa Seck ak Khalifa Sall Mimi Touré am fi mu toll ni nag jamono ji nag yëf yi ma ngay tàng lool l'observateur yéenekaay xëy fësal xëtam mu njëkk ne nag audit ak li jëm ci wàllu ko règlement de compte ndax dañuy càmb rek ngir leeral wala ab defante moom moo laxatu ci ginnaaw yéenekaay bi xëy di xam ne jumtuwaay xeex dëggantaan boo xam ne kon ñamu àndaloon démb fi mu toll ni nag nguur gi ñooñe lay defanteel ba tey yéenekaay bi ci xëtam mu njëkk di Le Soleil moom nag la ko ñor bokk na ca lu jëm ci wàllu ko ndigal yi nga xam ne kon njiitu réew président Macky Sall joxe na ko gouvernement bi ngir nekk lu jëm ci wàllu programme projet yi nga xam ne kon jamono ji ñu ngi koy doxal ci biir réewum Sénégal président Macky Sall yéenekaay bi di xam le ne ci àllarba ji dox na ndigal ki nga xam ne kon moo di ilimaani jëwriñ ji Amadou Ba ak ay ndigal yoo xam ne kon jëm na ci wàllu ko taxawal li nga xam ne kon moom moo di ab doxalin ci gouvernement bi ci li nga xam ne kon mooy atum 2023 bi ñu doog a sóobu yéenekaay bi xëy di xam le ci communiqué conseil des ministres bu moom lañ ko fësal ca la ndigal ya nekk ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne bokk na ca lu jëm ci wàllu programme projet yi nga xam ne kon jamono ji ñi ngi ci liggéey bi waaye tam yeneen yi ñu ngi koy waajal lépp rek ñu mën koo gaawal ngir li nga xam ne kon yu askan wi mën caa gis seen bopp yéenekaay bi xëy di xamal ne atum 2023 bi doon na at moo xam ne kon lu jara bàyyi xel ci taxawaay bi nga xam ne kon nguur gi fas na ko caa taxaw yéenekaay bi xëy di xamal ne ndaje moom la ñu amal àllarba bu jot ci conseil des ministres ca lañ ko ca fesal Ousmane Sonko yéenekaay bii di Dakaractu xëy na di fesal li nga xam ne kon moo di ay kàddoom rawatina digganteem ak ñi nga xam ne kon ñoo di étudiants yi fekk baax ca gox boobu di Sikicoor su naataango yi xëy di xamal ne logement étudiants yi nekk fekk baax ca Sikicoor tey jàng ci yeneen di lii di université yi rawatina Ndakaaru kii di maire bi Ousmane Sonko moom nag ma nga cay yëkkati ay kàddoom xam le ne li ko daale nag fanweeri fan ci weeru janvier wi lu jëm ci wàllu contrat boobee moom da koy dakkal ne nag lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom moo di manipulation politique doon li nga xam ne ko danoon laxu ci ginnaaw nekk ci ginnaaw étudiants yi di leen rek sóob ci leen doo xam ne ko dooru seen taxawaay loole nag fas yéene naan defante ñoom Ousmane Sonko ay kàddoom mi ngi ci biir yéenekaay biir Dakaractu eMédia.sn moom ba tey ma nga ca leneen loo xam ne kon soxla na li nga xam ne kon moo di dossier boo xam ne kon jox nañu ko parquet bi ngir lu jëm ci wàllu réquisition définitive boo xam ne kon jox nañu ko avocat yi sunu naataango yi di xam le ne juge d'instruction bi nga xam ne kon aju na ci mbirum Papa Alé Niang sunu naataango yi moo xëy di xam le rek ne jamono njëkkee ña nga ca luñ bët ba ngir mën a xool dëgg-dëgg ban taxawaay lañu cay def ba tey lu soxal mbirum Papa Alé Niang igfm.sn nekk ci internet bi ma nga caa di xam le rek ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ay avocat yi nga xam ne kon ñoom ñoo yëg ci wàll wi ñoom naka ña ngay fësal xibaar bi ak fépp foo xam ne kon toll nañu ca sunu naataango yi di xam le ne juge d'instruction bi lu soxal li nga xam ne kon moom moo di mbirum Papa Alé Niang jamono ji daanaka liggéey ba nag ña ngi koy bëgg a jeexal yéenekaay bi di xam le ne xamal nañu ko ñi nga xam ne ko ñoo di avocat yi eggee ko taskatu xibaar yi di xam le rek ne jamono ji kay la ca des rek mooy ñii di avocat yi joxe ci li nga xam ne kon moom moo di seen xalaat laataa rek ñuy tëj dossier bi ngir mën a xam fan lañu cay
cee demee ba tey sunu naataango yi xëy di xam le rek ne jamono ji nga xam ne kon ci lañu toll kay yéenekaay bi moo xëy di Dakaractu moo xëy di nettali ne ñu kay nguuru Sénégal jafe-jafe yi nga xam ne kon ñu ngi ko ci dund loolee lu mat a bàyyi xel la sunu naataango yi nag fësal ci li nga xam ne kon moo di conseil des ministres ak lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ca ak yéene yu nguur gi am na ko ngir joyanti réew mi mbokk yi ne kayaango dig di jëlëg inchallah. UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye